bu dee alxuraan bi mu ci wàccee yëpp sunu borom tudd na ko ci bu dee laylatul xadar gi ci nekk it sunu borom tudd na ko ci biir alxuraan wax na it moom sunu borom ni bépp jëf bu doomu aadama jëf dafay bàyyi ay malaayika saytu ko ba indil ma ko waaye weeru koor moom azawmu lii wa ana ajzi bihi weeru koor moom ku dog ba ngoon rek man ma fay yàlla moom mooy fayal boppam ñu woor moo tax mu ne azawmu lii wa ana ajzi bihi ku woor rek man yàlla ma fay xam ngeen ni bu fekkee tudd bi ko yàlla tudd boo demee ci suratul baqara sunu borom ma ngay wax ne dëhru ramadan waaye ñu ne ko wan weer la mu ne alladi unzila fii alquran weer woowu nga xam ni ci laa wàcce alquranul karim waaye it mbooleem farata ju am sunu borom du ko tudd bàyyi waaye ci biir weer wi la wax ni yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun kon yonente bi wax ni ki nga xamante ni woor na weer wi ba mu jeex ci imaanan ak sellal ak gëm yàlla sunu borom dina ko defal mu am ñaari mbégte mi nga xamante ni moom ngay dogee ak mbégte mi nga xamante ni inda liqaa'i rabbihi la bi ngay dajeeg sunu borom xam nga biñ toogee fii ñun ñëpp ñuy wax bañ a dog jot na kenn ku nekk da ngaa bég kontaan jël sa tàndarma nekk wax alhamdulilahi rabbil alamin allahumma laka dhuntu wa bika amat yàlla ne la mbégte moom mi ngay am boo dajeeg man moo koy ëpp doole moo tax mu ni koor am na ñaari mbégte mu njëkk mi mooy fii ci àdduna meneen mbégte mi ci des nag mooy mi ngay am boo dajeeg sunu borom moo tax sunu waa ñi nga xamante ni moom lépp lu yàlla bëgg day bëgg loola muy Cheikhul Khadim moom daawul ne ba weeru koor dikk mu koy door a teeru moom da daan ne ba rajab weeru rajab soxbaan ramadaan bu weeru rajab musaa teru lay tàmbali di teeru weeru koor ilayhi qad tuttu fii soxbaana an rajabin mujaddidan fiika fazhad lii bi tarkidati soxna wax moom bu weeru koor bu rajab bi musaa ñëw ba nit ñi wax naa rajab gi ñëw na moom ci weer boobu yi lay tàmbali di waajal weeru koor nga xam ni dafa fonkoon weer wi ba lépp lu nekk ci biir weer wi Sëñ Tuubaa da koo fonk xam nga ni boo demee ci am na xasida bu ñuy tuddee yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi laa sirta dayfan kariman zahiran abadan mukarraman bi xiraataatin wa sadadi am na fu muy demee sax may wax ni inni uhibbuka yaa xayra siyaami bila xishin fa ahlan wa tarhiban bila adadi loola weer na ko daan teral yaa xayra dayfin waaye bu daan génn yaa sabu saanaati la koy dundee daana wax weer bi ni ko yow mi nga xamante ni yaa ñu indil xiif bu ànd ak barke ak man mu ànd ak barke yaa ngi tàggatoo du dem te dem gi ngay dem day man Cheikhul Khadim dem boobu neexul waaye boo demee ci sunu borom mu nga jëm day nan ko wax ni ko Serigne Touba ku la bëgg la def na ci sëru Ramadan boo ko xoolee man am naa ci fanweeri xasida ak juróom-ñett yoo xamante ni lépp ci sëru Ramadan la ko def day dem ba ci yàgg daal di sëru Ramadan hada sëru Ramadan hadihi sëru Ramadan liya sëru Ramadan wa rabiul awal liya sëru Ramadan noonu la koy tënki di ko tënk hada sëru Ramadan noonu la koy tënki ba mu nekk fanweeri xasida yoo xam ne lépp ci sëru Ramadan la ko jëmee ngir bëgg gu mu bëggoon weer kooku muy Sëñ Tuubaa nga xam ni bu ñu musaa dem ba weer wi feeñ ba mag ñi séntu ko ci jamono bi muy nekk njaarim buñ ko séntoo ba gis ko day woo mag ñi ni leen saa weeru borom bu tedd bi day feeñ na saa weeru borom bu tedd bi day feeñ koo xamante ni man ngaa boole sama liggéey bii ak nekk ci ndigali sunu borom yi dee ko def waaye koo xamante ni mënoo leen a boole bàyyil sama jëf jii te nekk ci ndigalal sunu borom kon xam nga kooku moom amul lenn lu ko lislaam di jabe moom Serigne Touba te loolu li mu ko daan wax bari na am ne mag ñi dañ daan doon di liggéeyal Serigne Touba ak di woor waaye bu ñu demee ba mënatuñoo boole koor gi ak liggéey bi dañuy bàyyi li leen Serigne Touba digal dem ci ndigali sunu borom yi ndax ndigalul yàlla moo ko doole koo mën di gis Serigne Touba foofu la nekkoon muy koo xamante ni ku fonkoon weer wi wax naa ko weer wi li ci daje moo bari bis bii nga xam ni mooy ahlu badril kubra bu ñu duggoon ci nettali ko fii ba suba la ci am ci histoire ci par saxaaba bu nekk la mu def te waxuñu sax jëmmi yonente bi ndax xam nga yonente bi laataa lii di am yàlla da leen a digaloon ni leen ku leen dóor bu leen fay ku leen xas bu leen fay
moom loolu la ko yàlla digaloon xam nga ni yonente bi fekk nañ ko mu toog ñu toll ni mbalit ba mu àgg këpp ko ci kaw waaye taxul mu wax dañu teel xam nga ni yonente bi ki ko njëkk a gëm di jigéen dañ koo rey waaye taxul mu fay xam nga yonente bi sànni nañ koy doj lu ne defal nañ ko ko waaye sunu borom ni ko bul fay loolu moom la ñu tuddee gazawaat yi nga xamante ni yonente bi daaw ci dem da daan yónnee ndax bii rek nag yonente bi xare bi képp moo am sunu borom digal ko nag ni ko nag léegi da ngay jóg jàkkaarloog yéefar yi ku leen dóor ngeen fay na badar bii ñuy wax badar du dëkk badar aw xur la badar aw xur la boo xamante ni yéefar yi bu ñu daan dem Sham wala ñu dem Makka di jaayi seen njëggi tàndarma ca la ñuy jaar di dem léegi nag biñ fay jaar ci la leen yàlla waxee nag digale leen nag ni leen ku leen dóor ci fayu leen ñu ni nag comme ñoom dañ daan dajale suñu marchandise ya daan ko nangu te ñun amuñu woon doolay fayu marchandise yooyu yee ñu daan nangu nag dañuy dem jëli ko tey nag loolaa waral sababu badar loolu la sunu borom it signé leen signature boo xamante ni amul kenn ku ko signé ku ca dem faatu àjjana nga jëm ku ci rey àjjana nga jëm ku ci rey àjjana nga jëm kon moo tax bu ñu toogee nga dégg yenn mu fassiroon yi wax ni àjjana kenn demagu fa da nga koy dégg ni ko waa ana waa badar kon fan lañ ñëpp sunu borom mu leen ko signé nga xam ni dem nañ ba ku leen laal sunu borom nee na àjjana nga jëm xam ngeen ni Hamza mooy bàyyi taxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ daan woowee asadullahi mooy gay dég sunu borom bi xam ngeen ni ki ko rey mooy wax fii dañ ko jàppoonu jaam ñu ni ko yow Hamza rek lañ la sant Hamza rek lañ la sant nga rayal ñu ko boo ñu rayalee Hamza dinañu la goreel dinañu la jox xaalis yàlla dogal wax si moom mu topp Hamza di ko natt ba dagg loxo ba di ko natt ba dagg beneen loxo ba ndax ñi taxawal l'islam nañu nekk ci l'islam ñun ñii di wax di fooy l'islam fekkiwuñ ko foofu da nga daan gis koo xam day xeex ba ñu dagg sa ñaar loxo nga jël sa sikkim képp ko sëb dënn di wëndeel jaasi nga gis ñoo xam dañuy bocc gobar jëm leen ko ba seen ginnaaw ngay wax ñu xam leen ñu nekk ñaari jëm te teewul kenn ku ca nekk da ngay taxaw di tudd yàlla ngir lan bëgg a am l'islam taxaw xam ni Badar bu esegoon rek kon tey daree l'islam la taxaw Sëñ Tuubaa nag daana wax naan mag ñi ndax yonente bi dañ ne asxaab yi kën nujum bi ayyihim iqtadaytum sama saxaaba yi dañoo mel ni ab jant kenn koo ci topp rek dina la teg ci siraatal mustaqiim Sëñ Tuubaa daan wax mag ñi naa leen yéen saxaaba yi ñooy seen royuwaay Sëñ Tuubaa daan wax mag ñi yéen saxaaba ya mooy seen royuwaay te loolu mag ñi am na nag Sëñ Tuubaa roy nañ ko am na mel ni mag moo xam ne dafa dem ay wataaw tarix muy ay agresseur kar ko biñ ko karee dóor ko ba dagg loxo ba mu dikk di ko nettali ñu koy laaj ni ko xanaa yoroo woon ngànnaay mi ngi maa ngeeg fital waaye su ma génne woon fital gi dóor leen ko damay mer te ku tedd ki nee na dañuy mer ndax ñun dañuy roy saaba yi kon ndekte inna allaha ma'a saabiriina joojee ñuy wax ci sunu borom ci yonent bi lu ko njëkk a natte ci yonent bi lu ko njëkk a natte kon bis bii bu amee nga xam ne ci la lislaam taxawee lu man di am ci bis bii la lislaam taxawee yàlla si ñu leen ci signature yoo xamante ni amul ci kenn ku ko signé ba pare nag wàcc ci boppam moo tax ségrégation mënut a ñàkk ci doomu aadama yàlla ko njëkk a def Seydina Aliou nee na li ma jaaxal sama jaasi dama koy yëkkati bala maa wiccax jaasi ji muy dem ñetti bopp yëfar dinañ daal Seydina Aliou gis nga wax fii moom mu rey Hamza nga xam ne Hamza moom lañ tuddee woon gaynde suñu borom bi nga xam ne ak njàmbaaram ak ku fitam waa ji dem na ba dagg ñaari loxo yi am sa nekk ci kaw fas bi di caronteel waa ji di képp jaasi ji di wëndeel bopp bi waa ji bi mu ko dóoree ba man ko bi am sa daanoo waa ji dafa daw dagg res xol li dënn bi jël res wa Sëñ Tuubaa nag moo ñu xamal ne waa ji wax fii moom yi dafa laal ci resu Hamza calalaat moo tax mu dem ci kër yonente bi fekk yonente bi toog mu ne ko ndax xam nga ma mu ne ko yow de xamuma la xam nga yàlla dañu woon ñooña ku leen laal mucc ku ñu laal nga mucc ab yëfar sax booy xeex ba laal ci ñoom la bokk ci ñoom da ngay dem àjjana ndax faw nga dugg ci diini ndax dara ñu jullit su leen suñu borom may wax si moom bi mu dikkee ba suñu borom wax ko yonente bi ni ko léegi boo amee gan foofa la tukki yi ñuy tukki di wax ni boo amee gan boo am tukkee ñetti fan teggil la ñuy julli ak boo fa amee ñetti fan doo woor waaye boo demee danga koy fay sababu ko léegi foofa la wax si bi mu dikkee ci kër Seydou moom na day ko ndax xam nga ma mu ne ko déedéet mu ne ko man la wax fii maa reyoon sa baay Hamza maa reyoon sa baay Hamza yonente bi ni bërit na la jóg
mu ne ko sunu borom nee na boo amee gan da nga koy dalal ñetti fan ba xam gan nga lan lay wund noonu la ko wax yonente bi daal di koy dalal muy wax ak moom ba jàpp daal di ko man damaa bëgg a génn ci diine ji ma nekkoon dama cee bëgg a génn damaa bëgg a dugg ci seen diine jii nag waaye lii tax ma ciy dugg nag danga may wan lu wér péng ma xam ne tey jii su ma duggee ci diine ji kat dinaa am texe àdduna am texe àllaaxira yonente bi sunu borom ni Jibril neen yonente bi na noppi yonente bi ni tekk bi yonente bi demee ba mu yàgg yàlla wàcce benn aaya ak taal ku ko bokkaale rek lu dul baale ah mu daal ne ko aaya bii de bu dee moomu moom du tax ma dugg ci diine ñu ne ko lu tax mu ne bi may rey sa baay Hamza man wax si dama bokkaale woon yàlla te nee na ndéem du baal ku ko neex ku dul bokkaale nag kon man su ma duggee ci diine ji damay perte baal ma nekk ca la ma nekkoon yonente bi ni ko toogaatal beneen aaya dina wàcc wax fii toog ba ci yàgg beneen aaya wàccaat sunu borom daal di wax ni man yàlla dinaa baale bàkkaar yëpp bu ma neexee ma baale bàkkaar yi mu daal di ko ba tey boobu aaya bu duy ndax man na maa dugg ci diine du ko neex te kon du ma baal te kon damay baat ca la nag sunu borom wàcce daal di bàkkaar lu mu rëy ak lu mu diis bu ko borom tuubee ba caa dellu bu ko neexee ak bu ko naqaree man yàlla dinaa ko baal wax si daal di rocc ci jaas yi sànni ci suuf jël ay loxo jox ko Seydina Muhammad ni ko ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah kon kee def nga fi la njombe waaye tuub na dikk ci kër Seydina Muhammad ba jiite yonente bi ay julli yu bari sunu borom fàtt mu dem àjjana xam nga lu ko waral xoolal resu Hamza wa mu laal te sunu borom nee na ku dem Badar ku la laal doo dem sa waay Sëriñ Tuubaa mii keroog bi yonente bi àndee ba ahlu badril kubra ci fukki fan yii nga xamante ni moom la ñuy bëgg a dugg dégg ne jàmm ci kër Sëriñ Mbàkke Madina ci jàkka ja mu nekk fay di ànd ci kaaf sunu Sëriñ Tuubaa sunu borom defal ko kasu mu jàkkaarloog yonente bi ak waa ahlu badrin la mu wax yonente bi da koo joxar bi ni ko damaa bëgg a mel ni yow ni ñii mel ci yow damaa bëgg a mel ni yow ni ñii mel ci yow yonente bi ni ko ñii la tax ñu mel ko ci man loola fàtt na ndax jihaad mooy tax ñu man ko te jihaad moom amatul te liy tax nga mel ni ñoom it kuñ ko yen yenni ko nga loola moo tax maamu saaka ni yan ba nu yenoon xut bu yaag abdal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya da ngeen di woy tawatul balaa ya solatul axwaa ni la am ciy laaya ba mu ko waxee nag loolu ci weeru koor ci kër Sëriñ Mbàkke Madina ci jàkk ji fa la Sëriñ Tuubaa doon defal yetti kaaf ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor muy fukki fan ak përmi na naari ndax sëriñ yàlla moo ne awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun mina naar yërmande la ak njéggal ñoo ci njéggal fukki fan yu mujj nag mooy goreel sa bopp ci sawara ca la ki la mag ñi duggee nag xalwa di def leen ci kaaf fukki fan yooyu doo ko génn Sëriñ Tuubaa waxanteeg yónnente bi waxee moom mu ni ko man de bu fekkee ne li ngay tege roogi sunu borom téye na ko ba ma attan ko jëmm ji moom dinaa ko teg dem ñëwaat moo tax mu ne maay na ma dalu lislaam sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jàpp kon moom beex lu Badr dikkee ba dem moom Sëriñ Tuubaa moo dikkaat yeesalaat li fi yónnente bi tegoon te da koo wax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatal xaraa wa inni ahmadu man day su suma tariixa wutuma yoon wutuma ngir ñu ne ko looy wut mu ne li yónnente bi noson bàyyi ko fi mu nar a raaf man Sëriñ Tuubaa loolu laa dikk yeesal maam Moussa Ka ne ko la yónneen ko ruujoon gaa yi booyal ko yaa ko bay bu l'islam defoon loolu ñu jëriñ ko waa Touba jooju ñu jëriñ ko Cheikhul Khadim te bi nga xamee ne tamit ni l'islam defulu tool waaye l'islam moom jëwri ne addunaam ak du àllaaxira Sëriñ Tuubaa la mu waxoon maam Thierno ni ko balaa kenn jëriñu damaa dem ba dikk suusal bi nag tay naa ko ba pare damay dem ba ñëw soo koo séddale amagul koy tukki jënd sab sëriñ ca teg ni su ma ñibbisee laa koy séddale ku dul Sëriñ Tuubaa dem na xam ne ni dina ñëwaat ndax dana wax maam Thierno ni ma dikk gi leere day bu ma dem gi leere woon noonu ndax dem gi yàlla lay neex dikk gi nag moom bu ma liggéey ba mat damay ñëwaat waaye bu ma dikk gi leeree noonu day dinaa ñëwaat moo tax it ba muy dem ñii ñuy màggal tey mooy ahlu badri dañoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa alxuraan dafa àndoon ak Sëriñ Tuubaa yonente bi dafa àndoon ak Sëriñ Tuubaa ndax moo ko wax rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi kon ñoom ba ñuy dem gaa yu baax yëpp dañoo fogaru ànd ak Seexul Xadiim te li tax ñoom seen tukki ndax yonente bi xam nga dafa amoon ñoo xam da leen a tegoon côté càmmoñ ñi mu teg leen côté ndijoor ñi mu teg leen penku ñi mu teg leen sowwu ñi nekk ci digg bi kenn ku nekk yonente bi bokk na ci ñi nekkoon ci digg bi yonente bi ñuy dem xare
kenn ku nekk am na fu mu la teg waaye yonente bi dafa bokkoon ci ñi nekk ci digg bi ngir lan ñi nekk penku ba dara jógee penku dara ñëw ci yonente bi bala moo egsi ci yonente bi dal ci ñoom ñi nekk soow noonu ñi nekk Yasrib noonu ñi nekk Maghrib noonu Serigne Touba nag bi muy dem taalibe bi mu gën a jege àndut ak moom même moom képp a dem xeexali lislaam ñëwaat moo tax Cheikh Abdoulaye Mbacke nee na xasida bii ku xam ne ca nekk da nga koy fonk ndax ko ko wax fa mu ko doon waxee amul génn gémmañ ko nekk ci ginnaaw ba naa ko amiin moom Serigne Touba fa mu doon waxee xasida yi amul génn ginnaaw gémmañ ko nekk ci ginnaawam ba naa ko amiin te la ko ci yàlla may amul kenn ku mu ko may ci àdduna am na mag mu toog ci wetam di jàng xasida comme ni ñuy def rek ñun yàlla may nangam wax a wax boo pare Serigne Touba ni ko accam loo doon def mu ne ko dama doon jàng xasida bëgg xasida gi jeex may ñaan mu ne ko yaa ngi mel ni ko yoroon wurus sànni ko for preuve daa ne ko man mi ko ñaan yàlla ak la ma ci yàlla may ndax ak la ma liggéey yàlla ndax jéem mën na dinaa ñaan yàlla lu toll ne ba mu may la ko mu ne ko déedéet mu ne ko suukar naa ko xorom naa ko jàng rek leen ci war da ci baax maa koy def ci yéen li bon maa koy génne ci yéen moo tax mu ne woon xasida ak alxuraan foofu la ñu wutee alxuraan da ngay ñaan tàllal yàlla say loxo xasida nag mën si tubaab boo ko tàmbalee jàng rek dikk naa di rocc li bon ci yow moo waral léeg-léeg nga gis jàngatu xasida day dem ba nekk buur ñu naan moom bi daa soof ndax daa seex déedéet xasida yee ko seexal ku nekk ci lu baax wuy si te xasida yi dañoo baax sëñ Tuubaa ko sukar moo ko xool fi mu ne yéen ñii rek di kuréel am na lu ngeen loo xam yéen ak seen i morom yéen di fi waaye seen i morom a ngi koy def waaye yéen rus ngeen koo def rus leen ko ngir dara da ngeen ko rus ngir xasida yi sëñ Tuubaa yi xasida yi tax ngeen rus ko ah loo xamante ne bu ko suñu borom daan bind malaaka yi dañ naan teg di yëngal asamaan si yëngatu ba malaaka yi tibb sàbbaal suñu borom isa katabtu za xarsul baaxi wa sabaxat malaikatu ci baaxi ah loolu amul lu mel ni moom kon bu ko xoolee nii suukar ko ñun lañ ci war mooy def ko jàng ko xam naa dañuy tënk foofu kàddu yi dañ ci doon barkeelu rek di woo suñu Adama Touré moom it mu ñëw bu ko defee mu ñëw damaa jaay yëfi ma